asalaamaaleykum mbokku internet bi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar fas yéene ànd ak yéen ci seen émission bu am solo bi tey ànd ceeg Serigne Abdou Khader Ndiaye tey nag ñu ñëw ci àll bi ñëw nag tey ci beneen innovation ñëw ci àll bi fas yéene liggéey ci garab yu bari na garab yoo xam ne dinañ ci waxtaan tey ànd ceeg sëñ Abdou Khader Ndiaye sëñ Abdou Khader ñu ngi leen nuyu. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. sëñ Lamine tey jii wax nga ko ñu ngi ci àll bi war a waxtaanee lenn ci garab yi muy gàncax yi nga xam ne suñu borom jox nañu ko di gàncax comme ni ma ko waxee woon ci àll bi nee naa la gàncax boo gis muy dox ci kaw suuf rek wala gàncax boo gis muy dund ci kaw suuf am na turu yàlla woo xam ne moom lay wëndeeloo léegi nag ñun ñoo war a def gëstu pour xam gàncax bu ne lan la ci suñu borom dëxëñ ndax suñu borom bindu dara ci hasard lépp loo gis rek suñu borom bi mu koy bind am na lu tax kon doomu aadama bi ko suñu borom bindee ba noppi defal ko mu ànd akum xelam nga xam ne am na lu ko wóotale ak mala yi kon moom dara desalu ko lu dul rek moom moo war a def kemtulaay kàttanam pour jéem a gëstu lu yàlla bind lu ne mu jéem a def gëstu xam lan moo tax yàlla bind lii wala boog mu xam ci lenn ci li tax yàlla bind ko loolu nag buñ ci defee gëstu rek yaakaar naa danañ ci xam lu bari ab liggéey la nag bu méttee métti ndax ñun ñi ngeen jàkkaarlool nii ñu war cee leeral daj nañ ci coono yi métti pour man see leeral waaye daj nañ ci coono yi métti pour trouver ci lu bari bokk na ci yi nga xam ne mënees nañ ko see dikk tey ji donte bëri na nag xam naa lépp du xaj ci ay jotaay sax sakkantuma ko jotaay mën nañ cee tudd garab gu mel ni poftan nga xam ne li ñu koy gis ci réew mi bëri na ndax garab gu tas la waaye bëri ñu koy romb di jàll lool te moom poftan moomu boo ko xoolee fi mu ne poftan boo ko adadee xam nga poftan ni lañ koy bindee waaw xam nga lii mooy poftan fi ne moom boo ko adadee mi ngi lay jox 632 waaw xam nga lii 2 la 2 nga plus si fa plus 400 plus 50 moom moo lay jox 632 nga xam ne kon poftan 632 la jàpp léegi nga xool lu mel ni am wàllu duniyaa fi na boo demee am wàllu duniyaa nga xam ne mooy alalu àdduna day jàpp 174 léegi nga xam ne tey poftan mi ngi jàpp 632 lii la poftan jàpp léegi poftan boo ci génnee am wàllu duniyaa tey ci misaal am wàllu duniyaa mooy alalu àdduna am wàllu duniyaa léegi boo ne nii 174 léegi 632 boo ci génnee 174 nga xam ne am wàllu duniyaa génne na ci poftan nga daa jël baat bu mel ne arrahman daa arrahman yaakaar naa miin nañu ko bu baax arrahman war a jàpp 299 ci lim kon boo xoolee poftan génn nañ ci am wàllu duniyaa génn ci arrahman mën nañ cee génn lu mel ni wahaabu tey ci misaal wahaabu 14 lay jàpp kon poftan génn nañ ci am wàllu duniyaa génn ci rahman génn ci wahaab léegi lu ciy des 632 boo ci mooy 174 mooy ci 299 mooy ci 14 léegi kon day des aadama muy 45 kon 45 mooy des ci poftan waaye li tax mu yéema mooy ñaari poftan turu yàlla yi mu war a àndal al boo ko génnee benn day des hawa wala mu des aadama kon loolu firnde la ci ne poftan ñun mënuñoo ñàkk dund ak moom te garab la goo xam ne suñu borom da koo bind ngir ñun ndax moom poftan mi fi mu ne tóor-tóoram yooyu nit ki nga xam ne saytaane da koo jàpp muy li ngeen wax ne mooy dëmm yaakaar naa ñu baal ma ci kàddu gi ñi naan am na ñi naan amut xëy na tey nag loolu du émission bi am na ak amut moom du émission bi nga xam ne moo ñu fi indi tey waaye ndeem am na rek bu fekkee am na ki nga xam ne jàpp na ko
wala ki nga xam ne saytaane si jëmmi boppam moo ko jàpp wala xeetu rab yeeg yooyu moom tóor-tóoru poftan bi bu ñu ko boolee ak laaj moom amul lu ko ci gën a gaaw moom da koy dàq ci ñoom gën a gaawee ki nga xam ne moom saytaane da ko topp waaye moom poftan mi ba tey fi mu ne danañ ci liggéey fidda mooy ki nga xam ne dafa yittewoo xaalis moom xobam yi ba tey lu am solo la ndax bu ñu xoolee lu mel ni fidda day jàpp 175 moom poftan moom fi mu ne danañ ci liggéey 175 ci xawaariram min fiddatin xaddaruha taqdira aaya boobu nga xam ne yaakaar naa ñu bari xam nañu ko am na nañu ko si liggéey ci xobu poftan nga xam ne nit ki koy sangoo lu manqué ci àdduna moom baye boobu moo xam ne moom moo ko teg boppam waaw ba tax na kon li mu làmboo ci njariñ xam naa bu ñu ko toppee sax dana lekk émission bi ba garab yi ñu war a ñëw yépp duñ ci mën a ñëw waaye moom poftan daal bari na njariñ lool. waaw mu mel ni sëñ Abdou Khader gis nañ nga faram fàcce ci poftan yu bari ay lim yu baree bari waaye bu ñu bëggoon a xam rek maanaam njëriñu lim bi ak ni nga ko décortiquer nii maam lan mooy njëriñ solo si dëgg daal. ndeysaan macha allah liñ ci jublu rek mooy pour doomu aadama yi xam ne garab goo gis mi ngi wëndeeloo ko turu yàlla. suñu borom bindu dara ci hasard wax naa ko léegi xam nga sump 342 mu jox la 342 ñu baalu bu baax ci mbindum araam mi kon lii mooy 342 moo jàpp sump fi ne 342 mi sump mi liñ ci gën a amal solo tey mooy fi ñu ciy duggee ci wàllu faj moom sump danañ ko boolee garab gu ñuy wax bénteñe xam nga bénteñe xam nga lii mooy bénteñe boo ko adadee mi ngi la jox 455 moo la jox 455 boo si plissé léegi nga boole ko garab gu am solo yaakaar naa bi ñu demee ci àll bi jotuñu ko woon a gis muy nep-nep waaw garab gu ñuy wax nep-nep mooy garab gu am solo la nep-nep fi mu ne nep-nep moo lay jox 104 104 sëñ Lamine mooy tolloog Samadou garab gu yéeme la ndax xëy na danañ ko jagleel émission boppam ndax amul lu ko mën ci yaramu doomu aadama moom nep-nep moom nep-nep nag mooy jàpp 104 te 104 moo tolloog Samadou 104 mooy tolloog ijjahal defal nangam defal mooy tolloog ijjahal léegi nag sump 342 bénteñe 455 nep-nep 104 fi na boolee moo la jox turu yàlla ñuy wax sattaar mag ñi dañ ko doon liggéey lu bëree bëri lañ ci jublu woon du lenn lu may bu ñu demee ba wane ginnaaw seenu njaboot dund ci dundin wu dal ndax xam nga bëriwaana kër kilifa yu mag yi ñu si bëree bëri ñaari da nga gis na bañ fi jógee léegi mën naa doon at yu takku te seeni kër du bëri yenn yëngu-yëngu yi te lii nag bokk na ci li ko doon waral léegi nag ndaw ñi moom daa mel ni razaax rek lañ topp yàlla may ma wërsëg waaye sattaar lu am solo la kon ñett yi boo ko boolee moo lay jox turu yàlla wi ñuy wax sattaar te mooy 901 yaa sattaaru yow yàlla nag ma suturaal amut ñaan bu gën a kawe suturaal yàlla suturaal ma loolu amul lu ko gën a kawe kon garab yi ñoom ñii boo leen boolee moo lay jox sattaar 300 plus 400 plus 1 plus 2 muy 901 kon boo leen boolee moo lay jox 901 kon moo lay jox 901 fi mu ne ñu xool sëñ Lamine lu mel ni dugub ku xëy yittewoo ko dugub xam nga lii mooy dugub 4 plus 20 muy 24 plus 2 muy 26 léegi bësi xëy na léegi sax bëriwul lu ko nit ñi di dundee loolu waaye dund gu am solo masha Allah moom bësi
302. waaw ndax lii 2 la lii 300 nga boole ko muy. 302. kon dugub 26 la jàpp bési jàpp 302 dund yi mënta ñàkk nga xam ne ñun dañ koy soxla lool mboq. cent deux ndax xam nga kii 2 la kii 100 la boo ko boolee moo lay jox 102 102 sëñ Lamine xam nga lu mu jàpp. mooy almaalu alal fi mu ne yii rek ñoom ñii boo leen boolee muy dugub 26 plus 302 bi nga xam ne moo jàpp bési nga plus si mboq bi nga xam ne moo jàpp 102 fi ne boo ko totaalee maa ngi bëgg a wax secret nag waaye fi ne ñoom ñett ñi boo leen boolee xam nga lu mu lay jox këyit mooy 430 kon moom mi rek fi mu ne yoon bu gaaw a ngi ci ñi nga xam ne dañoo nekk bitim réew te bëgg ay këyit ci koo xam ne bu ñu neexee fi mu ne ci ñett yi la ñuy jaar. dugub bési mboq. boo ko boolee moo lay jox moo lay jox 430 ku nekk bitim réew tam jaral la bu la neexee ci yoon wi la ñuy jaar génne loola sarax yi daal di tëju xalwa bi wallaahi bu ñu noppee nga jot say këyit waaye yàlla na la jaral ndax xam nga Sénégal li tax mu naqaree liggéey mooy ñu bëri ñaan da leen a jëralut ñoom daal la ñu bëgg mooy di dem ci koo xam ne dalay nax wala kuy sangoo ay deret. est-ce que tamit nag maara yi am na ci ñoo xam naxe bi daaw est-ce que du tamit looloo tax wóoluwuñ kenn. sëñ Lamine xaa xamoon ne Sénégal ñi leen di nax lañ gën a bëgg. loolu day moom doy na waar kon. kër yi nga xam ne ñi nga xam ne jàpp nañ ne ay sëriñ suy naxe lañ dañuy wut bës boo xoolee ñoom ñooy gën a fees la seen kër ñoom mooy gën a fees ay nit Sénégal ñoom li Cheikh Anta Diop doon wax naan dañoo fer ci ay nax. sëñ Abdou Khadre mu mel ni tey indil nga ñu fi ay gàncax yu am solo ñu wax ci paftan rek ak ñi mu àndal ndax dégg nañ ne garab gu ne ak turu yàlla bi mu àndal waaye est-ce que garab yi ci adab bi la àndeek turu yàlla yi wala moom rek la baaxoo di àndal. ndeysaan macha allah sëñ Lamine ñoo ngi koy tuub bu baax xam naa émission bi moo gàtt ba tax lañ ci bëgg a leeral dëgg leeraluñ ko si waaye pour xamal mbokk yi rek ne poftan mii ngay gis tur yi ñu ci génn mooy kum buñ ci bëggee liggéeyal nit am waaye mën naa ànd ak yeneen tur mën naa ànd ak yaa maalikal mulk mën naa ànd ak arrahim mën naa ànd ak xalimu mën naa ànd ak yeneen. waaye ci beneen liggéey lay doon ci beneen liggéey. waaye liggéeyu am. moom lañ dikk tey. moom nga indi. pour xamal la ne adat yi buñ ko boolee mu jox la poftan waaye bu dee beneen sëriñ boo xam ne daa bëggoon a liggéey ci poftan fi ne bu ko neexee sama tur yi da koy dindi teg nee xool moom ban anam la bëgg a liggéeyee moo xool tur ya méngoog loolu mu bëgg a liggéeyee mu liggéey ci. waaye moom poftan mën na indi yeneen adab. yeneen xam nga bii mooy man su ma si bëggoon a liggéey tey liggéeyal sëñ Lamine am ci yoon wi ma xamal la ne ñetti tur yi nga xam ne moom laa ciy liggéeyee balaa daraa xew ñetti tur yi boo ko aradee sax day tolloog moom. ba tey sump nga indi ci leeral bu ni mel moom tamit ndax moo kii ñoo yam ci côté boobu wala moom yii rek la mën a àndal. ndeysaan sëñ Lamine macha allah xam nga ku wax am yaakaar naa da nga ci boole wér. waaye kon sump boo gisee garab yi ñu ko booleel muy benteñe ak nem-nep wax naa ko mu jàpp 104 moom nem-nep boo leen boolee ñoom ñetti adat yi moo la jox sattaar muy 901. léegi-léegi nit diis la tawat yoo xam ne borom kenn amatut ci moom yaakaar bu ñëwee bu ñu jëfandikoo ci moom ñetti garab yi boole kook sattaar bi liggéey ci liñ ciy liggéey même bu fekkoon bakkanam dafa war a yem foofu bés boobu sax suñu borom mën nañu cee rus waaw day leer suñu borom mën nañ cee rus ndax ci lii. waaye nag li ma bëgg a leeral dëgg-dëgg mooy poftan nag yi ñu fi lim du caaga ne tur yi rek la mën a àndal mën naa ànd ak yeneen tur. maanaam suba boo bëggee liggéey leneen. poftan ak sump sax war na noo mën a am. fi nag poftan bi tey su ma si bëggoon a liggéey ak wér mooy nit ki nga xam ne dafa feebar sonn wala boog nit ki nga xam ne dafa bëri ay gàllankoor dafa cat da ko topp fi na bu boobaa du ma utiliser tur yi bu boobaa yeneen laay indi. kon nit mën na ko composé neneen ci yeneen tur yàlla ba noppi bu noppee mu jox ko 532. waaye loolu moom li ci am solo mooy sëriñ bi na xam garab te xam garab gu ne ak lam làmboo ndax wax naa ko ci njëkk gi am na garab yoo xam ne boo ko boolee génne tur yi rek mën naa gaañ. mu mel ni leer na ci suñu bopp te yaakaar naa ne dina leer ci bopp ñi koy seetaan ñëpp
buñ la doon wax tey nga tàggoo rek ci naka ngay tàggoo tey ndax am na solo macha allah. waa kay jërëjëf sëñ Lamine xanaa dañuy dellu santaat yàlla bu baax tey sant boolem ñi nga xam ne ñu ngi ñuy siifur ñëpp di ñu topp ndax xam naa ni ma ko waxee seenu baax rek ko waral waaye yéen it seen liggéey bii nga xam ne nekk ngeen si ñoo ngi leen ñaan yàlla nañ ci yàlla ubbi ba li ngeen ci bëgg sunu borom defal leen ko mu àgg fa kawe ya fa tele yu kawe ya àgg ci barkeb alxuraan loolu ñu ngi leen koy ñaanal di delloo ñaan suñu borom def ci réew mi jàmm ñoo ngi koy ñaan ci kàttanu yàlla waaye suñu mbokki sëriñ ci nga xam ne it client dañuy ñëw ci ñoom ñu leen di fajal seen i tawat wala boog comme yàlla rek a mën a faj tawat waaye ñuy sabab lu jéem a faj seen i tawat ci kàttanu yàlla ñoom it ñu ngi leen di ñaanal yàlla na suñu borom yombal seen liggéey suñu borom defal leen jàmm waaye ngal la ñu ngi leen di ñaan képp koo xam ne jug na ba ñëw ci yow la ko yëkkat ci yow na nga fexe def sa kemtulaay kàttan fajal ko loolu client yi nañu respecté sëriñ si te sëriñ si respecté client yi ndax dëgg la nit ki nga xam ne da nga koo jox mu lay ñaanal mu yàq ay guddeem ak ay bëccëgam nekkal la lu metti la waaye nit yëkkati alalam xamoo nan la ko liggéeyee mu jox la ko metti na kon daal li ci am solo mooy ne kenn ku ne jox sa cër sa morom te kenn ku si ne it bala nga yëngu ci ñaan nanga la wóor na man nga ko ndax Sénégal tamit ñoom mooy li ma doon wax léegi daa mel ni naxkat yi lañ gën a jublu ñoom ñoo bëgg nit